xam nga benn yoon bi Ablaye Wade mës a toog ak toute l'opposition oui moom laa lay wax benn yoon bi Ablaye Wade président Wade mës a toog ak toute l'opposition c'était en 2007 man maa ko doxoon mu confié ma loolu ma dem seeti Moustapha Niasse Ousmane Tanor Ablaye Bathily Dansokho ñëpp Moustapha Fall Thié Abdourahim Agne ñëpp pour ñu toog autour d'une table waxtaan benn yoon la mës a am la ma Ablaye doon wax boobu moom laay waxaat tey dafa ma daan wax ne buñ la bu la président woowee amul condition demal wuy ji boo demee amul ful ak fayda wax li nga bëgg a wax loolu mooy dialogue parce que boo nee bu ñu deful lii defuñu du ma dialogue yow dialogue nga avant ngay dem ci table bi question yi nga am bëgg ko posé da nga koy teg sur la table te mbirum Khalifa mbirum Karim Wade man du tey laa toog di ci wax de tout temps toog naa ak président Macky Sall wax ci ak moom bien avant les élections au moins 2 ou 3 mois avant campagne électorale ba am nañu ko fekkee ma wax ko jamono yooyu ni ko aw moo werante ci ne da ngay gagné mais boo gagné ñaari yëf laa bëgg benn bi mooy Khalifa gracier ko mu génn Karim Wade demandé l'assemblée ñu voté amnistie muy benn ñaareel ba élection 4 avril bii di ñëw feetu 4 avril bii di ñëw na Abdoulaye Wade nekk sa invité d'honneur nga sargal ko ci kanamu askanu yëpp invité également le président Abdou Diouf bi ma ci mujj wax c'est le 18 février donc bien avant les élections ma nekkoon en campagne électorale au Maroc RFM diffusé nañ ko largement sur toute l'étendue du territoire donc loolu musuma ci am sikki sàkka kon Macky Sall def na li ko war damay fàttali aussi parce que man dama bëgg ci lu may wax dama fu ma ko teg bi Abdoulaye Wade gagné en 2000 bu ngeen fàttali ko am na ñu bëri boobu lañ quitté pouvoir bi dem rejoindre ko jarul may jaaral ci seen tur ci conditions yu bëri à l'époque ñu di ko reproché Idrissa ni sama candidat même bu amoon 90% war naa wax ak 10% yi àndul ak moom Macky Sall bu gagné ak 58% am na 42% yoo nga xam ni mu gisee wuñ ko 42% dafa am ñu leen représenté mooy parti yooyu la ñu jàpp donc war na mën a toog wax ak ñoom mais nag bu ñu def erreur Sénégal nekkul en crise ba nga xam ne dañ naan opposition bi day toog fi président toog fi ñu négocier nekkul ñu ci ay négociation président moom la Sénégalais yi fal amoon na parce que boo demee en Europe par exemple dans les pays de grande démocratie comme le Sénégal mais boo gagné ak 51% c'est une très grande majorité kon soo amee 58% ba pare woo leen ni kaay leen ñu waxtaan c'est parce que da nga am conscience di réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk tabaxu réew mi même les 15 millions de Sénégalais doyuñu ci suñ mënoon ab ñeneen boole leen ci pour ñu mën a tabax réew mi rawatina ni ma ko waxee léegi réew la moo nga xam ne dafa am ci buntu bu mu nekk te fu ma jaar à travers le monde damay wax Sénégalais yi fa nekk di préparer leen ngeen ñibbisi parce que li ma gëm tey te loolu heureusement ba nekk ci ak di wax ak internautes yi dans 2 ans dans 3 ans dans 4 ans fu doomu Sénégal nekk ci àddina di nga ñibbisi parce que di nga fekk un pays riche mais di nga fekk également pays boo nga xam ni loxo yi ñu ko teg loxo yu wóor la loxo yu sell la yoo nga xam mën na jëmale Sénégal kanam donc c'est normal que le président lance un appel boo nga xam dafa dem au-delà des politiques mais bu ñu fàtte ni ñi nekk ci parti politique yi ëpp ñu 10% ñi gis ñëpp nekk ñu ciy parti la preuve bu waa parti yi ñoo nekkoon ci rajo yi mbel yi guddeeg bëccëg ñi nekkul ci parti dañu toog ni teg le 24 février ñu génn 6 heures du matin avant 8 heures di jot réglé nañ problème bi mu jeex donc président def na li mu war a def maintenant kenn ku ci nekk da nga dem répondre à l'appel ñu toog waxtaan ku bëggul dialogue nag aussi c'est une position yëpp dañ koy respecté kaay ñu dialogue bëggoo dialogue dañ koy respecté parce que coow yi ñuy wax fii yëpp code électoral fichier électoral nangam à chaque fois buñ la woo nga ni du ma dem cëru ma xeej ji ma xooj ja koy jël cëru ma xeej ma xooj ja koy jël voilà